Baye. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam mbokku sénégalais yi mbokku taalibe yi. man la Mouhamed Ali Ndiaye seen doom seen xarit. nekk fii ci Italie. oui. tey nag suñu borom dogalaat na moom mi nga xamante dara taw ko. ñu joxaat ñu yeneen oto sapeur pompier. ñu jëmale ko Sénégal. précisément à Touba. defaat ko addiyee Serigne Touba mu nekk ñetti oto sapeur pompier. benn bi mu ngi nii yab nañ ko pour yóbbu ko pooru Livorno. yeneen ñaari ñu nga fële. ñu ngi sant nag di gërëm. sëñ Mountakha Bachir la xalif général de Kulu Murit. di sant di gërëm sëñ Abibullahi Mbacké Falilou. jëwriñ ja ak sëñ Takke Mbacké Falilou ak waa Touba ca kanam yëpp jaarale ko ci ak sëñ Abdou Fatah Gaye du nuyu Baye Serigne Diop. Touba ca kanam Italie. di nuyu Baye ci ñang Baye Xaasim. sëñ Cheikhouna Ndiaye. waa Touba ca kanam yëpp ñu ngi leen di nuyu fépp fu waay moo nekk ci diaspora bi. di nuyu sama mbokk sénégalais yi ñu àndal. Baye Modou. Buuna Aaw. York. ak suma doom ji Moussa ak sapeur pompier yi nekk suñu ginnaaw yëpp. ñu ngi leen sant di leen gërëm. oto yi nag ñetti la oto la benn bi 8500 litres d'eau lay def. bi ci des mi ngi def bu ci nekk 4 litres d'eau ñu jéem a jëm Touba incha allah rabbi. doon administration Touba ñu tekk ci loxo Touba ca kanam ñu xam ne moo koy jébbal seen ñu taxaar ak waa commune Touba yëpp. incha allahu rabbi. asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf sëñ Touba. safayta wamri wa kafaytani al-xajal. ngir ngay man di am yu am solo yi bàyyeekoo fii ci Soridane Abadan TV dangay bës s'abonné teg ci kolos rekk lépp yem. ak Soridane Abadan TV dara dootu leen raw ci communauté mouride.